jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info daleen ak jàmm ba kentoonoo ci Buzz Actu 221 ci ab xibaar li ñeel nag kàddu yi nga xamante ni Boubacar Seye nekk chercheur et consultant en migration internationale et président fondateur de l'organisation Horizon Sans Frontières dañ na ko yëkkati ni ki démb moom mi lee kon daal di yëkkati ay kàddu publiquement mu xam li ni kon jamono jilee bëgg-bëggam du leen lu dul nag ñu daal di fëggam ab mandat d'arrêt international ancien président de la République du Sénégal di Macky Sall boobule demande mu daal di koy def gannaaw nag kon bi nga xamante ni kii di président Bassirou Diomaye Faye dañ nay remplacer Macky Sall ci bopp réewum Sénégal nekk nag ab déclaration boo xamante ni dañ nañ koy diffuser ci réseaux sociaux yi ci nag noonu tamit ñu daal di si gis ab photom moom si jëmmi boppam ak ex président de la République di Macky Sall moom Boubacar Seye nag daal di articuler son désir ngir nag ñu daal di delluwaat Macky Sall ci réewum Sénégal ngir nag ñu daal di koy juger ngir nag moom ancien président milé war a répondre ci crime politique et économique contre l'impunité des crimes politiques et économiques yi nga xam ne kon jàpp na ni kii di Macky Sall moo ko def ba tax na kon mu ngay sàkku jamono jile rek gouvernement bu yees bi nga xam ne rek moo fi nekk ñu def ab mandat d'arrêt international ci ex président de la République di Macky Sall te nag su boobaa nañu daal di rendre askan Sénégal ab grande service ci yooyu les kaddu yi nga xamante ni moom Boubacar Seye dañ na ko yëkkati mu ngay xam ne ni moom lee nekkoon victime ci boobule ancien régime bu Macky Sall mi nga xam ne kon daal di woon nañ ko teg loxo en janvier 2021 ñu daal di woon ko interpellé ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass moom lee kon gannaaw rek bi nga xamante ni dañ nay wàcc ci avion boobule moom le rek ñu daal di koy inculpé ñu ko doon toppee diffusion de fausses nouvelles ci noonu tamit ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt foofee nag ca prison bu Cap Manuel moom Boubacar Seye mu xam le ni 10 jours la fa am ñu daal di koy libéré ci noonu nag mu daal di xam ne ni gannaaw bi nga xamante ni rek daal dinañ koy teg loxo ci la jabetam daal di yokk foofee nag ci boobule prison ci nag noonu mu xam ne ni kii di président dafa tànte woon ngir nag mu reporter élection présidentielle yi lee laataan muy jógee ci pouvoir bi lee daal di profiter ngir nag ñu daal di introduire ñu voté ab loi d'amnistie foofee ci assemblée nationale ngir nag effacer crime et délit yi nga xam ne kon daal di woon lié ci manifestation politique ci diggante atum 2021 ba février 2024 ba tax nag moom mi lee mu ngay xam le ni kon jamono jile rek bëgg-bëggam du lenn lu dul nag ñu daal di def ab mandat d'arrêt international contre Macky Sall nekk nag yooyu les kaddu yi nga xamante ni moom mi lee di Boubacar Seye dañ na ko yëkkati publiquement démb 15 avril 2024 mbokk yi nekkoon boobule xibaar biñ leen indiloon ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné partagé way tamit ngeen bës cloche de notification bi ngir ngeen di mën a jot suñu ay xibaar saa su ne jërë ngeen jëf